Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw bi ñu leen nuyuwee jox la seen wàccuwaay tey nag ñoo fi ñëw nar a def benn vidéo bu gàtt nar a wax li xew démb ci procès bi nga xam ne nii mu ngi doon am ci diggante Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang ñu gis na ne président Ousmane Sonko bu mu jugee këram di dem tribunal ñëw ba ci rond-point Mermoz ne côté université bi lay jaar takk deri na ko ci beneen côté bi ngay jaar mu jur jàmmaarloo ñu dem ba toj vitre président Ousmane Sonko dóor ko ay gaz lacrymogène ba jamono ji may wax ak yéen président Ousmane Sonko mu ngi ñu téye clinique suma assistance di ko defal ay analyse bu ko xool lan moo nekk ci yaramam ndax démb gis nañu ne président Ousmane Sonko dafa def benn déclaration ci page Facebook am ne biiram dafa nekk di métti jàpp boppam ba ñu yóbbu ko suma assistance di ko defal ay analyse gis nañ ne nag jamono ji nga xam ne nii ñu ngi doon génnee président Ousmane Sonko ci otom di ko yóbbu tribunal Guy Marius Sagna daf ko taxawaay bi nga xam ne nii moom la xarit di taxawoo moroomu xaritam ndax gis nañ ne Guy Marius Sagna fépp fi nga xam ne nii sénégalais yi soxla nañ ko fa rek Guy Marius Sagna mu nga fa teewal sénégalais yi mu doon li nga xam ne nii ñu ngi ko koy sante bu baax a baax di wax nguur gi nga xam ne nii ñoo fi nekk rek di leen fàttali ni en 2011 Abdoulaye Wade bu mu nee dafa bëgg a def 3e mandat sénégalais yi ak ñoom ñoo ànd wàcc ci mbedd bi jàmmaarloo président Abdoulaye Wade ba jëlee ko ci nguur gi fal président Macky Sall li ñu dundoon ci procès Adji Sarr ak Ousmane Sonko ba ñu ñàkk ci 14 personnes ñaanuñu yàlla Sénégal dundaat ko ndax tey jii nii sénégalais ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay politique jarul lii ngóor gudul ngóoru yàlla dafay jeex nañu delloosiwaat suñu xel bu baax a baax xam na ne Ousmane Sonko sénégalais la comme sénégalais yëpp am na droit ne dama bëgg a doon président de la république bu amee coow digganteem ak Mame Mbaye Niang ñu war a dem tribunal war ko àtte nañ ko àtte ci yoon fu dëgg bi féetee ñu xam ne dëgg foofu la féetee ñun président Ousmane Sonko la ñu àndal ndax tey jii nii bëgguñu gis ñu koy nekk di ko mettital ndax boobu ba léegi ñu ngi koy nekk di ko mettital muus sax boo ko jàppee di ko mettital bu yàggee dina la songu kon tey jii nii nag képp ki nga xam ne nii am nga kàddu biir Sénégal war nga wax jëkkatil sa kàddu nga wax ndax lii raam nag ci ñag bi la jëm lii ñu gis nii ko teelu te arrêté fu muy mujjee du baax sama gars yi vidéo bi tey loolu la woon di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo jërë ngeen jëf. Obligation d'aller au tribunal. Je suis convoqué. Je n'ai pas l'obligation de. Ça y est, dégagez tout le monde. Dégagez tout le monde. Dégagez. Dégagez tout le monde. on rentre. Pardon, je suis là. Donc on n'a qu'à partir. On va, c'est ça, c'est pas comme ça. On y va. Ouais, on y va. On y va. Non, on va au tribunal. On y va, c'est quoi le problème? On va au tribunal. Est-ce que c'est bon? On a dit qu'on va au tribunal. On va au tribunal. Non, c'est bon, on va au tribunal. Non, On va au tribunal. c'est bon, on va au Mais tribunal. laissez nous partir. C'est bon, on va au tribunal. On va au tribunal. C'est bon. On va au tribunal. On va au tribunal. On va au tribunal, c'est bon. Mais je suis là. On va au tribunal, c'est bon. Je suis. ndaw yi danañ toog ba mu yàgg rek ñu yeew moo tax ma naan solution bi révolution rek la mun a nekk mu ne danañ toog ba mu yàgg rek l'inconscient yeewu ci seen biir politique yi fi mu ne nii ñoom ñëpp ne nañ leen out wuy au nom bi politicien benn bokk ci dul ne damaa faral diw pour diw de déedéet ñoom ñëpp daf leen a ne solution bi ameewu leen ñoom ñëpp yëg nañ ne nekk nañu out pour la première fois puisque dañ daan wax ne solution bi bu ku jàng ba am agrégation ku mel ni Senghor mu ñëw réew mi reculé ñu ne ndaw bi gën a ndaw bu toll ci ndawam le plus jeune président Abdou Diouf 45 ans mu amee ko réew mi di gën a yées ñu ne mag mu jàng ba fu njàng yem Ablaye Wade ñëw ñu ne valeur yi jeex na ñu ne xale bu juddu gannaaw indépendance bi mu ñëwee nag ñu ne aywa jolli na kon ñoom ñëpp out lañ leen wax kenn ci ñoom